bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xadimihi. bokk yi kon ñëw ci xadiisu fukkeel ak benn daa tàmbale waan Kaab ibni Malik radiyallahu anhu qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ne maa di baani déet ñaari till jaayaan yi way xiif ursila yooyu yebaleef na leen fii xanamin ci biir ay gàtt bi afsada ci ñuy gën a yàq laha ñel ko min xersil maal ci xeru camsa xalal maali ci alal wa sharafi ak daraja li diinihi ñeel diineem rawahu tirmidiyu wa qaala xadiisun xasanun saxiix. Kaab ibnu Malik yàlla na ko yàlla doole gërëm moo wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daa waxoon ne nit ki day bëgg alal ak xër ca lool ak bëgg daraja ak xër ca lool dañoo mën a yàq diineem lool, ñoo gën a gaaw ci yàq diine nit ñaar yooyu mooy xër ci alal ak xër ci daraja ba mu ëpp. maanaam ñoo raw nañu gaawee ci yàq diine nit ki moo raw nga jëloon ñaari till yu xiif a xiif dugal leen ci biir ay gàtt. xam nga till yooyu moom dañuy lekk rek yàq. mu ne nag nit ki bëgg alal xër ca lool ak daraja na mu yàq diine mooy raw loolu, mooy raw nga jël ñaari till yu xiif tàbbal leen ci biir géddul ay gàtt. loolu day wattandikuloo rek ñaari yooyu moom na mu danger lool ci diine nit ki. ndax nit ki moom bu xasee xër ci alal moom du xool na muy wute, du seet la araam ak la dagan, moom day def nu mu ko amee rek yoon nu mu ko amee rek baax na. yàq diinam ci googu wàll day yomb lool. daraja it bu ko xasee bëgg noona day def moom da koy jaral gistal, jaral ko maanaam ak féete kaw nit ñi da koy jaral lu ne nga xam ne day jël diine gi nga xam ne da koy war a wute yàlla wute ko ëllëg def ko ak fiir ngir wute ko àdduna. jàll ci beneen xadis wa an Abdillah ibni Mas'ud radiyallahu anhu qaala wax na naama nelawoon na rasulullah yonent bi yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam xalaa xasirin ci ab laltaay fa xaamate mu jóg waxat asarata jeexatal na fii jan bi ci ak wàllam. xul naa nu ne ko yaa rasulallah yonent bi yàlla bi lawit taxas naa doonte jàppoon nañu day laka ñàlla witaan ak laytaay gu nooy. fa xaala mu ne maa lii déet mooy ñel wala dunyaa ak àdduna maana dit man fi duniyaa ci àdduna illaa karaaki bi ndara mi mel ne aji war rek istadal la koo xam ne keru na taxta sajara ci ron ak garab suma raaxa topp mu gont wataraka te mu dem. rawaahu tirmidi wa qaala xadiisun xasanun saxiix. Abdullah ibn Mas'ud saxaaba bu siiw la ci biir saxaaba yi yàlla na ko yàlla doole gërëm moo ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daa masoon a nelaw tëdd nelaw ci ak basang, maanaam ci ak laytaay rek goo xam ne romb jaan la waaye dafa ñagas nga xam ne ba mu jógee moom da ngay gis ñagas yi tëddukaay gi daal di marqué ci ak wàllam. ñu ko yonent bi de yow ni nga toll moom gën ci nit ñëpp dañ laa war na wutal rek te ñu laa wutal laytaay gu nooy goo xam da nga ci mën a tëdd. yonent bi ne loolu àdduna la te man daal àdduna moom soxlawuma ci dara, defuma ak moom nenn. daa leen misaal ne leen ni ma def ak àdduna daa mel ne koo xam ne day tukki fi barab di dem ba yàgg mu sonn rek naaj wu tàng mu gis ak ker naa toog ci ak ker gi bu keroo ba feex rek daal di jugaat jàll. nga xam ne moom diir su gàtt soosu nga xam daal danga koo toog ci ker ga ba saw yaram feex nga jugaat diir boobu lay jàppee àdduna. bëgg wax ne àdduna moom jàppee ma ko kër waaye ak romb fu ñuy romb jàll rek laa ko jàppee. mel ne koo xam ne da doon tukki fi barab war dara dem ba yàgg rek naaj wi sonal ko mu romb ak garab ne naa kerlu fii tuuti sama yaram feexee rek ma jugaat jàll ba aw yaram feexee mu jugaat dem. ne àdduna nag moom noonu laa ko jàppe te ñëpp it noonu lañ ko war a jàppe mooy kër goo xam da ngay romb rek jàll. ñu jàll ci beneen xadis wa an abi hurayra radiyallahu anhu qaala wax na rasulullah yonent bi yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam ne yadxulu dana tàbbi alfoqara way ñàkk ña
aljannat àjjana qabla axniyaa njëkk bay woomal ne bi xam si mi'ati aam ci juróomi téeméeri at rawaahu tirmidi wa qaala hadiisun saxiix. Abu Hurayra yàlla na ko yàlla doole gërëm daa waxoon ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne ñi nga xam ne yàlla da leen teg ak ñàkk ci àdduna te ñu muñ ñàkk sant yàlla ñooñu day ñooy njëkk tàbbi dana njëkk a duggi àjjana ña am alal juróomi téeméeri at danañ dugg àjjana lu ma juróomi téeméeri at ña am alal door a dugg àjjana. daa jubla wax rek nit ki bu ko yàlla tegee ak ñàkk ci àdduna te mu muñ te sant kooku xam nga bu ëllëgee buñ koy xisaab day yomb lool ndax amutoon dara. ka am alal nag ab xisaaba moom day yàgg lool foo ko wuteeg noo ko wutee foo ko def loolu day jël diir bu yàgg ne kon daal kon moo tax mu bëgg a bégal rek ñi nga xam ne yàlla da leen teg ak ñàkk ci àdduna bégal leen ci ne leen da ngeen gaaw a dugg àjjana. bëgg a soññ it ko yàlla jox alal moom mu fàttali ko xisaab ba nga xam ne kon moom dana seet am ko wute seetit fa mu koy def ba boo léegi buñ koy xisaab ba yomb.